na bàkkaar xam ngeen ne xel ci sunu xel doomu aadama ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji ñoo def jëf ji ñaan waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne huwa sharru salaasati moom moo yées ci ñett ñi mooy ndey ji baay ji moom lu tax mu ne huwa al maa'u alladi taharraka awwalan lil isyaani mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy moo ko sabab loolu mooy cosaan mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi ñu ne nag bu jaamoo yàlla ndax dana dem àjjana ñu boole ko ci juróom-ñeent ñoom nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo yàlla waaye du ñu dem àjjana ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul waaye rek am na lu ko mën a laabal bu xutbul xaws mu liggéeyal ko wala mu yónni ko mu dem wala mu bokk moom julli wala mu bokk moom ñam dana ko laabal wala mu nuyu ko dana mën na koo laabal ba mu dem àjjana ne ñeneen ñi siddiq wala aarif itam mën na koo laabal bu dul ñooñu rek nag du dem ay bu jaamoo yàlla dana rëcc ci safara waaye du dem àjjana ndax laabul bu fekkente ne nag jaamul yàlla moom ñeneen ñi ci des yem safara du dem waaye daal moom am na lu ko mën a laabal juróom-ñeent yooyu lim bi nga xam ne moo ci gën a indi coow am na ñu ko laaj bi rek doom ji nga xam ne yàlla def na mu bañ a judd ci yoon ñu ne moom ana lan mooy responsabilité mooy ana tooñam ban bàkkaar la def wax ñu ne day dem safara waaye dañu ne bu dee jaamu ko fi yàlla ak bu ñu nee lu responsabilité am ba ne leen waaw maanaam di teel jigéen ji tawat nekk foo xam ne amu fa benn mbokk kenn xamu ko yéefar yi fab ko yóbbu ko hôpital di ko faj mu amee doom ju tuuti moom jigéen ji mu faatu doom ji yéefar yooyu fab ko yar ko ci seen diine jàngal ko seen diine mu xam ko ba nanguutul lislaam dem ba màgg ci diine jooju nga xam ne yàlla nanguwu ko luy responsabilité kon buñ nee kee luy responsabilité am kee it ñu ne luy responsabilité am mu wax li ma la fi wax naan dëmm docteur laa la dem ci ñu ko gëm ki jiitu di dëmm luy responsabilité bu dëmm amee kooku ana lan la def diine dafa dul philosophie du science fa inna diinana mabniyun ala naqdi la ala munasabati al aqli bu fekkoon ne xel rek moom la ñuy jaamoo yàlla suñu borom du soxlaa yónni yonent kon kenn ku nekk day seet sa xel li rafet nga di ko def li ñaaw nga di ko bàyyi waaye sidna Abubakar radiallahu taala anhu dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji ñu ngi ko tëral ci kaw toxal maanaam ci diw laa jëlee kooku jëlee ci diw kooku jëlee ci saxaaba sàngam kooku jëlee ci yonent bi ci kaw loolu lañ ko teg waaye la ala munasabati al aqli bi ci àggee ni lu jub ci xel rek bu doon lu jub ci xel rek ñu dem ci philosophie wala ñu dem ci science waaye yooyu dañoo xëy diine gont wala diine xëy ñu gont mushahada janloog secret yeneen yu bari yoon la gudd woo xam ne bari na ay mbir da ngay dem ba nag àgg ci siddiq matlub siddiq nag xam nga ñoo ñuy sëñ bi wax ci maxaaliqu niiraan nga xam ne ñooy maa ngi sori xam nga sëñ bi lim na juróom-ñeent ci maxaaliqu niiraan ñoo xam ne bu ñu jaamu bu ñu jaamoo yàlla it du ñu dem àjjana waaye laaraaf la ñuy dem daañu mucc ci safara waaye laaraaf la ñuy dem du ñu dem àjjana ñooñu ku ci nekk kenn ku bokk ci siddiqoona yi wala nga nekk kenn ci ñaari imaamaan yi wala wakil bi rawatina xutbul xaws bi mën na laa laabal même bu dee doom ju judduwul ci yoon mën na laa laabal ba nga mën a dem àjjana dootoo dem ba sàmm mooy sellal la ndax moo xam da nga koy liggéeyal wala mu yónni la nga dem wala ngeen bokk ñam wala nga topp ci moom julli mën na laa laabal. dañoo yaakaaroon ne xëy na ñaar ñi nga xam ne ñoo def ay moom buñ fekkante ne mën nañ étape ñu gën leen ñoom ñaar ci ñoom rek la war a yem waaye ki nga xam ne moom dafa dugg loolu nekk ci bu ci bëggee dugg sawara bu jaamoon yàlla boo war a dugg àggale loolu nar ko see dugg sawara daal loolu bëgg nañu dañ koy dolli ak leeral jazakallahu xayran waaw ñoom ñoom ñu lim ñooy ahlul arab kon ci am sabab bu tax
loolu am solo bi tax doo dem àjjana ñu def leen laaraam te sax am na lépp kenn ci nit ñoom am na ñu la mën a sellal raxas la ba nga dem àjjana moo di te am maqaama ci yàlla bi dañu tuddee ko xubtul xaw nga bokk moom ci yi wala nga bokk moom lekk wala nga liggéeyal ko te xanaa ma rabbaani yéen yi nii looloo ko mën a sellal ba mu dem àjjana ñu ñoom ci juróom-ñeent ñu ci ci def léegi nag kenn ci yee ci jaaxal ci attab xel moo ci gën a day séené ndax alquran nee na wala taziru waaziratun wizra uxra benn bakkan du bàkkaar loo bàkkaar keneen nit ci jëf bi nga xam ne ak ñëw la ba nga ñëw nga gàddu bàkkaar ba te jëf ne yëpp ci wax ne alquran dàq na ko kon nag kii doom bii nga xam ne du doomu yoon wan ko yóbbu la araaf bu jaamoo yàlla ñu ne sallallahu taala wa sallam ne huwa sarru salaata bi mooy ceeb ñett nit ñett ñi mooy kan kan ngay ji bàyyi ji moom ñu ne la tax mooy ceeb ñett nit mu ne huwa al maa alladi taharraka min isyaani moom mooy ndax mi nga xam ne mooy yëngu ngir war a jëm ngir jëm ci mooy ñu cosaane kon ci fekkee wax mooy loolu kon julli jiitu juddoom ñi nga xam ne ci santam suñu borom tabaraka wa taala aadama ak iblis bokk nañu jëf benn mooy mu daal ci alak ci ba faw aadama ñu ne ko bu lekk ci garab bi mu lekk ko iblis ne ko ci jéetale aadama mu nàkk mu alak iblis jéetale aadama bu ko waral ci azal ban iblis ñaari bàkkaar la def bu ñu defee benn bi ci biir la yàlla dama ko jabee te ko fekk nga lakk la ñu ko waxee al kibriyaahu ridaa'i wal azamatu izaari fa man naazaani fi waahidin minhumaa ñu koy waxee ba man kooku dina ko faale iblis dafa wan ne moo gën aadama comme réeru mooy doogoomu sax lii ba tax na mu lànk bañ santaane ak yàlla bi bi nga xam ne ni itam aadama ci boppam lekk na ci garab bi moo ko añaane ba jiwal ko ci yàlla ne ko dama lay laa biire boo ci def lay nekk malaayika doo yóbbu ba taw suñu borom dafa bañ waaye ci nga nekk malaaka kon ñoo ñëpp ñoo ko bañ waaye mooy la rek def li ñu tere ak bañ li ñu digle ñaar ñi bàkkaar la ñu waaye aadama sabaqat bi ay naawe al inaayatu rabbaaniya mooy jiit toon iblis kaana fi azal wax sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy wax libre arbitre waaye am na minute am na ci yem ndax daf na am ci wax Usmaan ci Madina mën a war a dëkkoon bi ñuy xare ji Uhud mu lànk bañ a dem jigéen ñi di ko xas amuloo jëm mën na te ci yow dara da nga ragal dañu jëpp yow dañ dugg ko am sax xeebal gàccee jeesiyam ak kattan dem di xare ji nekk jàmbaar lool bu ñuy xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay gaay ne ku bëgg ci dem ci fara nga xool ci booba am na ñu bari ñoo xam ne gëmoon gëm nañu waaye mbir mi daal ñoom ci seen xol ndax gannaaw gëm yàlla ak yonent bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiyaar joxe sa bopp mooy li gën ci li nit mën a def ñu ci war a gën a war a def ci safara jaaxal na leen bu ñu wëññi ko dina ko jiyaar ci parce que man fekk jam nañ ko balay ko ko bëri ci ñu nekk ba mën a ko nii ñu ne ko mu ne leen day dee rek ñu ne ko kon da ngay dee tey doo ñëw kon ñëw la ndax dee nga ci jiyaar yàlla jënd na sa bakkan jënd na ko àjjana ñoo da ngay taxe mu ne taxe lan àjjana lan man xeex nañ ci benn àjjana damay xeex ngir sama maam yi dëkk ma gis mën a war a waa màkk dañu ne not leen di leen moom man sama jaloore bopp ma tax di xeex daal bi métti yi nga doon métti ci beneen ci mu daal di fat xel bi butti bopp mu jëm boppam ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy taxaw ci ko leen daañu bind kenn ci yéen ci àjjana ñu gis gis waa safara di gis gis waa safara di gis gis waa safara ba kenn saa rek dese ko mu jàdd gis gis waa àjjana dugg àjjana daañu bind kenn ci yéen ca safaan ba ñu gis gis waa àjjana di gis gis waa àjjana ba kenn saa rek dese ko mu jàdd gis gis waa safara mu gërëm ko la ko ban hadis boobu ñu ngi ci saxiixul Buxaari kon hadis bi wér la
xam ne tamit suñu borom am na wàll ndax kàttanam ak sañ-sañam moom nit bu ko neexoon doomu aadama yëpp jaamu ko mu ngi bëgg bu ko neexoon doomu aadama yëpp may ko mu dugal leen àjjana bu ko neexoon ñu xam doomu aadama yëpp may leen beneen doomu aadama ne moom ñu sañ leen a lekk te ñu sañ leen a jubbee teg foofu ñoom ñu dugal la ci faram suñu borom yëpp alu maa yasaaw laa moo àq dañu xet na bii laa yusalu am maa yusalu wa hum yusaluun naka bu dee ci atte xel di nga doole nañ ci ci yoon mën na nekk ilimaan sib nañu nag mu nekk imaam miraani dara waral ko lu dul ilimaan dañoo bañ mu am lenn luñ ko mën a xeebe wala luñ koy jame donte liñ koy xeebe lu xeebul waaye ñi muy jiite ndax jiite dafa mel ne ramu ki lay jiite dafa war a nekk koo xam ne fonk nga ko yëg nga ko ci sa xol mu doon dara dañu ne sib nañu ilimaan miraani jooju mu nekk ko am ay góom sib nañ ko ku dëkk ca kaw war gàtt mbubb wala mu salte sib nañ ko doom jooju ngeen waxoon léegi sib nañ ko koo xam ne dañ ko moom léppam ci ba muy am sib nañ ko lépp loo xam daal mën nañ koo jame nit wala ñu xamal ko mooy wala ñu xamal ko lenn loo xam ne mën nañ ko koo xeebe rek moo xam doom jooju la wala keneen du doom jooju loolu rek ndax kii jiite day ramm te kii lay ramm boo ko xawee xeeb ci wet lu bon bon rek dootu la mën a ramm te jiite lu réy la loo ndax bu ñu ban mbokk yi ngeen jéggal na yallaahu yaa man laa ilaaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu waa Touba Mbacké Diourbel ak fu mu ti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdu communication Alhamdu communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra ñun waa Alhamdu sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdu communication ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdu mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker airpod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen waaw ndax am na livraison à domicile waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50 Alhamdu communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xañta mën seen liggéey wajalilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat